jërëjëf sëñ Jili maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di nuyu bu baax docteur Cheikh Gueye di nuyu soxna Fambaye waaye di sant bu baax tamit génération Salih ci initiative bu am solo bii nga xam ni xëy na maanaam waroon naa di bari man yaakaar naa ndax sujet la boo xam ni c'est au cœur de notre problème. maa ngi jégalu bu baax a baax xam naa docteur Cheikh Gueye sax li mu wax moom dolli ci dara du yomb waaye ni nga ma waxee mel na ni dinaa mën a embrayer foofu docteur Cheikh Gueye dafa wax lu am solo bi muy tàmbali muy indi historique bi nga xam ni wala histoire bi nga xam ne moom la daara am ci réew mi ak itam système éducatif bi ñu tudde système moom itam fi mu soqi ko ak li indi jafe-jafe bi. man sax damay faral di wax ni li ñu tudde système sax daanaka du système doonagu ko li tax doonagu ko mooy manque de prospective boobu docteur Cheikh lay doon wax c'est-à-dire que am réew su fekkee dañ koo bëgg a tabax damaa yaakaar ne am na ay piliers ak ay valeurs yoo xam ne ci lañ koy tabax waaye loolu li ko faussé xëy na mooy dañoo jël comme argent comptant ni ma ko mën a waxee li nga xam ni moom la ñu fi bàyyil bi ñu ne moom ngeen seen bopp dañ ko jël comme argent comptant loolu sax man dama koy wax pour être un peu poli maanaam dama bëgg amu yar moo tax ma wax loolu waaye su fekkoon dama bëgg a wax dëgg li ma bëgg a wax dama naan dañoo toog rek xëy na di nelaw wala boog jàpp ni lii ñu jox moom ala kulli alin buñ ci yamee mën nañoo suqali réew mi mën nañoo toppatoo ndaw ñi mën nañoo alors que ñu ngi fi mu ne 2020 amoon nañ indépendance depuis 1960 waaye problématique bi da ngay seetlu ni at mu jot day gën di approfondir li ko indi tam mooy docteur Cheikh wax na ko muy taf yëngal bi nga xam ni moom la nguur yi fi jaar yépp moom lañu salloo ci lu jëm ci daara nga xam ni léeg-léeg boo koy seetlu sax da ngay gis ni léeg-léeg su daara yëngoo ba ñu coow ci la ñuy indi yenn mesures yi bu xawee wàcc tuuti ñu daal di bàyyi maanaam daara daal dañ ko bàyyee boppam nga xam ni li fekk mu ngi mënal boppam rek moom jërul ñu koy tudd waaye su xasee am jafe-jafe wala mu ñëw au feu de l'actualité bu boobaa la ñuy jël mesures yi ñuy war a jël waaye man li ma bëgg a indi rek mooy dama jàpp ni dafa am problème de cohérence bu ci am boo xam ni ci diggante ñaari système yi li ko indi mooy dañoo jël un cadre formel ba noppi soog a xalaat nag nan la ñuy doxalee mbir mi maanaam ci ni ma ko mën a waxee mooy dañoo xamagut wala gëstooguñu ana ban Sénégalais la ñu bëgg a tabax loolu question la boo xam ni dafa am solo ndax ci la valeurs yi di dugg ci la principe yi di dugg ci la orientation yi di dugg ci la itam prospective boobu ñu doon wax ci lay dugg ndax mënoo tabax mukk kër te laajoo sa bopp fan nga ko bëgg a tabax ak nan nga ko bëgg a tabax ñaata étage nga ko bëgg a def ak yu bari yoo xam ni damay yaakaar ne dañ ko ginnaawal te fekk moo ëppoon solo loolu nag li mu jur mooy dañu naan cadre formel ak cadre informel maanaam cadre formel mooy lépp loo xam ni état bi moo ko tëral lu ca duggul rek dañuy daal di jàpp ni c'est informel alors que man déjà tur yooyu rek daf may déranger man dama jàpp ni mën nañu ni public rek wala boog loo xam ni tegu na ci ay charte ak loo xam ne xëy na ki koy doxal da koy doxalinu boppam loolu xëy na moom lañu tuddee informel waaye loolu système bi ñu naan top down moo ko indi maanaam jóge ca kaw définir benn cadre ba noppi bëgg koo appliquer fépp ci société bi alors que contraire bi moo war a am maanaam da ngaa war a xool yow sa réew da nga ko war a xam déjà ba noppi docteur Cheikh Gueye rappelé na ni 95% ay jullit lañu te ab jullit dafa bokk ci li mu bëgg jullit boo xar xolam di nga ca fekk loolu
yow ci sa bopp nga xam aslëf ci sa diine xam sa diine sa njaboot itam xam seen diine am na ci ñoo xam ne sax la leen gënal mooy seen doom mokkal alquran am na ci ñoo xam ne mokkal gi sax doyu leen dañoo bëgg seen doom mokkal alquran tari ko bind ko loolu lépp dafa am ay degré yu ci nekk ak i étape yoo xam ni dafa mat a bàyyi xel ki nga xam ni sax yàlla dogalul mu mën a yóbbu doomam daara am na ci lu ko metti booy xool bu ma nee daara nag war nañoo taxaw foofu tuuti ndax baatu daara ci boppam lu mat a taxaw la parce que man yàlla dimbali na ma en 2018 en 2018 et 2019 am na benn cartographie bu ñu defoon dans le cadre d'une organisation man biñ ciy def Dakar maa ko jiite woon yàlla tawfeexe na ma loolu waaye problème biñ njëkkoon a am bu ñu wàccee ci recensement yi mooy ci quartier bi maanaam ana lan mooy daara ak lu dul daara dañ naan la daara am na nu ko état définir waaye boo yemee foofu rek doo recenser daanaka dara parce que am na ci daara yu bëri yoo xam ne dugguñu ci critères yooyu te pourtant ay daara lañu yoo xam ne dañ fay jàngale alxuraan di fa yor ay xale ñu di fa nekk léegi ñu wàcc ñii di wàcc di ñëw wala boog am ñu fay fanaan waaye soo ko jëlee comme ni ko état définir doo ko tuddee daara alors que turu daara ci boppam état indiwu ko damay wax ni état da ko fay fekk donc définition boo xam ni mën naa englober lépp lu jafe la déjà maanaam daara mooy lan waaw waaye damay jàpp ni comme mënuñu ko li ñu war a fexe xam rek mooy daara lu ko tax a jóg ak système éducatif lan moo ko tax a jóg je pense que il faut qu'on soit pragmatique pragmatisme boobu li tax ma koy wax mooy dañoo am ñaari problème benn bi mooy problème prospective boobu docteur doon wax sànq waaye am nañu beneen boo xam ni c'est une urgence maanaam dañoo nekk ci urgence nous sommes entre l'urgence et la perspective urgence bi mooy lan gis nañu ay données yoo xam ni ñu ngi jàng waaye buñ génnee duñu am insertion professionnelle wala boog duñu am métier pour parler plus trivialement ñooñu mën nañ ni c'est des milliers au Sénégal léegi le temps que ñuy xalaat système éducatif bu boole ñaar yi ñooñu il faut que ñu gérer loolu moom mooy li gën a jafe maanaam nekk dans l'urgence ba noppi war a réfléchir ci loo xam ne lii ñëwagul wala dans 20 ans 30 ans lay ñëw wala boog dans 15 ans loolu dafa am foog ni moo gën a jafeel liggéeyu kuréel yi mel ni Génération Saleh nga xam ni ñoom dañoo gis rek ni am na ay doomi Sénégal yoo xam ni jànge nañ ci barab génn fa waaye mënuñoo insérer wu ci société bi sur le plan professionnel loolu c'est un problème boo xam ni c'est immédiat amul ma dem te ñëw maanaam da nga koy lijjanti rek ba noppi nag di liggéey ci suuf luy mën a saafara loolu waaye loolu dama yaakaar ni loolu état moo ko mën a liggéey su ma nee état nag xëy na mën naa indi jafe-jafe ndax problème yi ñuy wax yëpp xëy na damay ragal ni ñàkk gu état ñàkk def la mu waroon a def ca bam ko waree def moo ko indi lu ci baree bari parce que état moo yor doole ji ci réew mi moo yor koom mi mooy tëral loi yi nga xam ni mooy doxal dëkk bi mooy régir suñu nekkin te noonu muy régir suñu nekkin daf cee bàyyiwul xel depuis des décennies mi nga xam ni noonu la daara di doxe ak offre éducative bi nga xam ni moom la daara di joxe te sénégalais yu baree bari gis ci seen bopp parce que bu ñu fàtte ni bu weesoo li nga xam ne ñu ngi koy gis xale yi di yalwaan ak yu baree bari ñu di ko teg ci yaru daara fondamentalement yaru daara dafay loo xam ni sénégalais yu ci ëpp dañoo bëgg seen doom am ay valeur yoo xam ni ay dañ ko jàng ci diine ñu yar leen ci muñ ci xam seen bopp ci xam yàlla ci gëm seen bopp itam ci mën a defal seen bopp loolu damaa yaakaar ni mooy tabax ab société léegi nag su fekkee ni yow da ngaa bëgg a tabax ab société te fekk gisement bu mel noonu maanaam ressource bu mel noonu nekk ci sam réew nga xam ni man yaakaar naa gëstuwuma maanaam daara ci yeneen réew waaye li nga xam ne noonu lay doxe Sénégal ak li mu fi jur ci ay doomu aadama ak li mu fi indi ci société bi ak li mu fi tabax ci ay doomu aadama yoo xam ni
bu ñu leen génne woon ci réew mi daanaka réew mi dara du fi des loolu dama koy wax maanaam daara moom li mu indi ci réew mi suñ ko génne woon ci réew mi daanaka dara dootu des ci réew mi kon ressource boobu man damay jàpp ni li nga xam ni moo tee ñu dem sax loolu bokk na ci parce que ki ñuy formé ci daara ji buñ fàtte ni dañ koy formé noo xam ni d'ailleurs sax c'est plus simple pour lui bu génnee rek mu dem def yëfi boppam maanaam créer entreprise wala dugg ci taaba wala mais loolu man damaa jàpp ni mooy doxal am réew fondamentalement man jàpp ma ni liggéey maanaam jàng ba noppi dem nekk fonctionnaire mooy doxal am réew am nañ ci rôle effectivement parce que am réew il faut que mu am administration il faut que mu am ñu koy doxal waaye ñooñu rek bu ñu yemoon ci ñoom réew mi di dox ndax li état bi di doxee li nga xam ne moom la am ci ay ressources mu ngi jógee ci ñi nga xam ne nekkuñu ci état bi di liggéey waaye ñoom ñooy liggéey bis bu set di indil état bi loo xam ni ci lay mën a sukkandikoo ngir doxal li mu bëgg a doxal kon loolu boo ko ginnaawalee rek da ngay gis ni mën naa nekk problème kon man damaa jàpp ni problème de cohérence boobu bu fekkoon ni réglé nañ ko yaakaar naa lu bare bari ci jafe-jafe yi dina wàññi waaye li nga xam ne it bëgg naa ko ci indi mooy li ñu tudd système éducatif France bi nga xam ne moo ñu ko fi bàyyil sax moom boo demee France ñoom ni ñu ko tëralee sax ñun bokkut ak suñu bos ndax ñoom ni ma waxee woon sànq ni dañoo jóge ci suuf jëm ca kaw noonu la ñu tabaxee seen système éducatif ñoom maanaam xëyu ñu xëy rek ni génn ay loi wala un cadre formel boo xam ni dañoo bëgg ñëpp duggandoo ci biir déedéet dañoo tabax loo xam ni day bàyyi xel yu baree bari ba ca kaw nag ñu ne nag ñii lañ ko bëgg a régir sur le plan formel nga xam ni ndax lim naloo ba dëgg yéen boobaa dafa mel ni am na kuy wax waaw mu mel ni loolu moo waral France donte bokkuñu ay valeur sax ndax ñoom seen doxalin xëy na mu ngi reposé wu sur une laïcité boo xam ni moom lañ ñu bëgg a indil Sénégal xëy na waaye taxul mu doon benn waaw waaye ñoom donte seen mbir laluñu ko ci pas-pasu diine da ngay gis ne am na cohérence moo xam ni même ñi nga xam ni dañuy jàngale diine parce que am na ay écoles yoo xam ni c'est des écoles confessionnelles en France hein parce que ñu bari dañoo jàpp ni France loolu amu fa wala dañ ko non certes am nañ ay problème mais am na ay écoles confessionnelles yoo xam ni école musulmane yi quand même bëreegu fi mais mu ngi am mais loolu lépp dañ ko bàyyi xel ci législation ba nga xam ni kenn du ci mën a ginnaawal sa morom parce que reconnaissance bi boo génnee reconnaissance bi benn la les diplômes sont équivalents boo génnee fii mën nga dugg fii boo génnee fële mën nga dem fële donc il y a des passerelles entre les systèmes wala boog entre les offres éducatives waaw man damaa jàpp ni dañoo war a jël offre éducative yi mu constituer le système waaye doo jël ab système defar ko ba noppi tudde ko système ba noppi di jël maanaam yeneen offre éducative di ko ci taf yëngal maanaam di mel ni ku ko ci bëgg a xajal loolu moo tax mbir mi mënta dox en réalité waaw parce que système moo war a englober les offres éducatives nga xam ni ku dugg fii mën ngaa génn fële mu am vraiment une fluidité entre les offres éducatives li tax ma waxu offre éducative nag mooy am réew na waa réew ma xalaat ni noonu la ñu war a doxale seenum réew yaakaar naa état bi daf caa war a góorgóorlu parce que système éducatif bi ñuy wax baax na lool waaye am na ñoo xam ni xalaatuñ cee dugal seen doom xëy na bari na bariwul waaye am na ñoo xam ni xalaatuñoo jël seen doom di ko dugal l'école ni ñu ko tudde ñoom l'école ndax ñoom dañoo jàpp ni yarub daara mooy bi nga xam ni moom la ñu war a yar seen doom waaye su fekkoon ni école bi ci boppam wala am nañ système boo xam ni dafay mën a garantir njàngum diine mu wér waaye garantir itamit une habilitation professionnelle ak qualification professionnelle yu wér loolu sikkuwul ni nit ñi dofuñu dinañ ko adopté ndax loolu moo fi nekk adduna ak alaxira fi nekk
te it jariñ sa bopp ci àdduna jariñ sa askan jariñu àllaaxira def naa loolu moo tax a jóg ab jullit te bu fekkee ni état bi xame woon na ko noonu wala mu doxe noonu yaakaar naa dina saafaru waaye daal man jafe-jafe bi ma gis te vraiment génération Saalix xëy na xam nañ ko ñoom ndax du lu yomb ndax ki nga xam ne dafa génne ci daara amul benn qualification professionnelle entre guillemets te itam xëy na ay atam dem na ba yegg foo xam ni xëy na dugg tàmbaliwaat di jàng école wala boog système éducatif bi du ko mën kooku il faut mu mën a jóge ci daara ji mën a am passerelle boo xam ni du wàcc maanaam du wàcc day jaar foofu mu toll foofu lay toll daal di yéeg loolu mooy doxal ab société parce que fekkee ni nit ki dafay génn fi mu génne dafa war a wàccaat ba ca suuf soog a yéegaat loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ni yaakaar naa docteur Serge yi formalisé na ko assez expliqué na ko du ma ci dugg loolu bu fekkonte ni góorgóorlu nañ ci peut-être dans 10 ans parce que c'est un travail de longue haleine dans 10 ans mën nañoo am vraiment ñoo xam ni comme ni ko sëñ Abdou Khadre waxee boo leen joxee pale ñu jiite ko waaye boo leen joxee jàkka ji it ñu jiite loolu man yaakaar naa sëñ Abdou Khadre waxtaane sax mënoon naa yem foofu soo waxoon loolu rek dinañu xam li nu bëgg parce que Sénégal en réalité loolu ñu ci bari loolu la ñu bëgguñu leneen waaye dafa mel ni ñu jiite xëy na am na xëy na genn taayel bu leen xaw a dugg léeg-léeg ba tax duñu mën a am cette démarche prospective là waaw parce que dañuy jouer rek dans l'urgence dañ koy gérer bu xale yi génnee ñu jël ay mesures dem jëli leen ci mbedd mi yóbbu wala ñu génne ab loi criminaliser nangam wala sanctionner nangam loolu yaakaar naa du tax mbir mi dox ndax c'est un problème de fond boo xam ni da ngay am aussi humilité xam ni yow du yaa koy régler xëy na waaye am na ci loo mën a def loo xam ni su keneen ñëwee def leneen dina mën a saafara donc man daal loolu laa ne woon dinaa ko ci tàbbee xam naa li ma waajaloon lu ci bëree bëri docteur da ko wax moo tax daanaka du ma ci jàll du ma ci dugg waaye kon ma yemale ko foofu rek pour le moment.